alhamdulilah sant yàlla jëli ci yonent bi suñu say Mawlana Cheikh Tidiane Ibrahima Niass Cheikh Tidiane Ali Cissé ñu koy waxee commune Taïba Niassène département Nord yëpp effectivement comme ni nga ko waxee am na cas positif bu feeñ ci suñu commune ci dëkk bu ñuy wax Thiamène Waalo benn xale góor bu am ñaar fukki at ak ñett nekkoon Dakar dugg ci oto ngooñ moo ko indi bërki démb c'était le mardi mu ñëw bi mu ñëwee ci ngoon gi daal la am affaire bu gën a métti papam jël ko ci welo yóbbu ko poste santé bu Santhi Thiamène foofu nag ci la ICP bi infirmier bi constaté ne am na ay signes daal yu suspect mu oo MCD ñu ñëw defal ko prélèvement yóbbu ko démb résultat bi génn positif donc positivité ci guddi heure bi presque lañ ma oo MCD ne ma dinañ ñëw def donc l'enlèvement donc ñëw nañ ànd ak service d'hygiène ci guddi gi pendant toute la nuit ci loolu la ñu nekkoon vers 2 heures daal lañ ko jël yóbbu ko dans un centre de traitement dem na léegi nag mu desoon nag maintenant mbiram contact yi foofu Thiamène la parce que comme ni ma la waxee Thiamène Waalo la ñëw foofu dëkk bi mu ñëw sax kër boobu ñu fi fekk am ngénte fa nekkoon donc am na ñu jógee ci yeneen dëkk ñëw ci ngénte boobu ñi ngi jógee woon Taïba ñi jógee kër ab yi ñuy jógee ñangeen dem nañ ci ngénte boobu pour te dire que ne traçage moom xaw na xóot waaye nag bi ñu évacué ba pare ICPB kii ñoom dañuy ñëw ci guddi gi Thiamène ci boppam donc def enquête investigation foofu daal pour l'instant liñ fa identifié gum mooy juróom benn fukki nit ñoo xam ne ñu ngi ci kër gu mag la ñoom ñoo pour l'instant ñoom lañu retenir comme contact ñooñu nag dañ leen a confiné ci loolu MCD moo ko décidé en rapport en relation ak donc disposition yi nga xam ne moo nekk en vigueur ci mois de mai léegi confinement à domicile la ñuy def ñu confiné leen à domicile depuis hier 4 heures du matin ba léegi foofu daal fi lañ tolloon waaye nag bon comme ni ma la wax xaw na gën a xóot parce que oto bi mu dugg ñëw ñetti nit la ñu woon yàlla chauffeur moom ak kii convoyeur ngooñ maanaam kii jënd bañ bi bii kii ñoom ñett ñaan ci oto bi ñooñu ñu ñëwee ñoom ñëpp xam nga c'est des contacts fi ñu dem yàllaa xam kenn ki nga xam ne moo doon convoyeur bi donc bi mu ñëwee dans la journée wëndeenu la Thiamène Waalo ba doy na ñëw na tay ba yëg dugg na ci kër yi bokkam yi saabante ak ñoom donc yooyu yëpp ay contact chauffeur bi oto bi mu indi woon oto ngooñ la mais da ci indi yemoon ay bagages yi mobilier donc bu ñëwee moom jàll na ba Niassène Waalo wàccee fa mobilier bi tout ça devient un peu comme long comme chaîne de contamination waaye bon pour l'instant maîtriser guñ loolu ICP bi daal li maîtriser mooy tënk nañ en tout cas gaad nañ li ñuy wax donc gaad nañ concession boobu nga xam ne pour l'instant identifié nañ ko juróom benn fukki nit ak ñoom ñett ñooñu donc moo wax ñoo nekkoon ci oto bi donc pour l'instant daal foofu lañ daw ci kii kan. ginnaaw loolu yan matuwaay ngeen jëlagum en tant que jiitu bokk moomeel. depuis loolu bi ñu ci guddi gi sax laa daal di wax donc ICP yi na leen bu subaa nañ daje d'urgence parce que xam nga comme ni ñu ko defee ci kii yu bëri ci commune bi dañu am comité communal de lutte contre la pandémie comité communal boobu laa woo mais formation restreinte maanaam oo ma ñëpp mais ñi ci gën a kii ICP yi quelques chefs de village ak délégué de quartier ak président de conseil de quartier ñooñu laa wooñ de 10 heures à pratiquement 16 heures ñu ngi doon donc réunion pour xool yan matuwaay parce que confinement bi il faut que d'abord sur le plan réglementaire l'autorité moo ci war a prononcer wu wax nañu donc dafa confiner dëkk bi wala dafay confiner day yem ci confinement wu domicile kër gi loolu ñoom donc pendant toute la journée doon naa ci jéem a jokkoo ñoom mais dañu nekkoon réunion CRD à Kaolack génnee nag wax nañ ma
donc préfet woo na ma sax ne maa ngi dem ñor après danaa la waale pour ñu xool donc qu'est-ce qu'on va faire mais en attendant ñun au niveau communal comité boobu ma la wax niñ toog kalaat ko daal mooy respecter mesures yi mais mesures yi comme dafa amoon ay restrictions donc ñu allégé ko allègement bi li ma ci wax toujours mooy dañ ne allégé mais toutefois bi nag mooy buñ ne la teggi naa la lii wante boobu boo ko mënul la donc da ngay liñ la teggiloon day tege toujours loolu nag moo nekk ci marché yi ak jàkk yi tout ça ku jàkk yi ak liñ ci wax mooy teggi nañ ubbi wante nañ limité nombre bi imam bu ci mënta limité nombre bi wala mënoo jël yeneen matuwaay maanaam fexe ba kuy dugg si ci jàkk bi nga sol masque ba nga kii raxasu bu ngeen duggee ci jàkk bi ngeen soree kenn ku ci nekk donc 1 mètre yooyu mooy matuwaay mooy toutefois boo ko mënta respecté la ñu waxoon ci tënk moo lay tënk marché yi ak lu muy kasaalika noonu la donc loolu nag mooy ca loolu moo waroon depuis sax avant ñuy indi ak allègement bi maanaam kenn ku ci nekk matuwaay yooyu nga jël ko pour que affaire bi bañ a law kenn ku ci nekk da ngay war a jàpp na rek coronavirus bi mi ngi ci yow donc bu ma ko wàll kenn loolu boo kenn ku nekk bu ko demoon rek mbir bi day daal di arrêté malheureusement nag dafa des ci askan wi donc y a un problème de discipline maanaam nit ñi aussi dañu neexul waaw parce que damay wax toujours ne Chine boo gisee ñu mën koo teel a aar c'est parce que rek donc discipline lañu rawee réew yëpp donc discipline boobu nag fi mu nekk nii amuñ ko la ñu ci mën a dimbale nag mooy donc rek yar bi nag c'est la sécurité donc moo tax ñu wax ne il faut que gendarme yi jàpp nañ parce que fa la ñu confiné ñoom bu ñu ci jàppale du sotti donc commandant gendarme yi ñëw na ci suñu réunion waxtaan nañ jéem bon am na nag mais pour ñoom amuñ moyen donc pour ñu mën a def li ci war il faut que d'une part l'autorité maanaam le préfet promet su jël acte bi ci war d'autre part donc mu am aussi matuwaay moyens yu muy intervenir loolu nag donc ñun danañ ci gën a waxtaan mais aussi xaar aussi préfet wax ñu lan lañ ci li ca des nag mooy ci biir suñ bi ñu waxtaan dañ ne aussi en attendant donc duñ ci xaar ñun déjà liñ man rek ñun nañ ko defaale gul ñun mooy déjà comme gaan nañ pratiquement juróom benn fukki nit ci génn kër depuis 4 heures du matin ba léegi nañ seet luñ leen mën a yóbbul jël nañ parce que boo demee ci kër googu juróomi borom kër ñoo fa nekk borom kër ñu ne borom kër bu nekk nañ la yóbbul 100 kilos ceeb donc ak 5 kilos sucre ak donc paquet saabu bi def ki morceau juróom-ñett ak ñaari butéelu eau de javel donc loolu moom paak nañ ko ba pare mais ICP bi def ne moom ñun kenn du amatul droit parce que am na ku na yow monsieur le maire lu taab soo ba léegi ñëwoo ci kër gi ma ne leen bon bu doon sama sago rek ma ñëw ko mais donc ICP bi def na nag moom léegi ci responsabilité am la nekk donc mënuma fa dem donc tant que kii donc moom rek moo am responsabilité dem dugg foofu moom mooy yóbbu aussi ndimbal loolu def nañ ko ci nee ma ci ambulance bi mën naa ko ci sama oto lañ ko bëggoon def yëpp mënu ma noonu nañ ko def ci ambulance bi donc def bàng nañ loolu yëpp ci ambulance bi pour mu yóbbu ko